déglul ma wax la ak demam ak mag ña teew ay mbiram borom Tuuba waajal ko def ca këram keroog te faatul waxtu ya déglul ma wax la ak demam ak mag ña teew ay mbiram borom Tuuba waajal ko def ko ca këram keroog te faatul waxtu ya guddik àllarba lañ ko fat ñaar fukki fan ci wutam xarit wam sa ci tabbi na nawet murid di xuus ca dex ya la xaw keroog fa njur bala tax na nu fàtte Karbala ngir kanu naa karal bala fàdd na taggook soppe ya yaaru Muhammadoom ya woon xajami ñoo ko waajaloon addagani ma ñeppi miin ta ndaxiraw na gaddiya Cheikh Xari Jang ma sant Jóob moo leen ñetteel Bamba ko soob yiteem jërëy na mas la diib ci yàlla gaayu sàmm ya xoqal bu kaw maa ngi jooy boobi ba tey ma faf na wooy demam gi tax na ruy gooy fu njeete raase xont ya xoqal bu kaw maa ngi jooy boobe ba tey ma foofu ne wooy demam nga tax na ruy gooy fu njeete raase xont ya daade gaara Abdallah ca kër ga teg ca jooja waay keroog la xam ni wuutu baay te mooy yebal way gunga ya Bamba ko woolu cib jataay dénk ko naa ko rekk waay bis booba Tuuba la lu xaay bum tee ma dem ca jënd ya yéen ko fa yéen bu rëy te diis loola waral bis bam ne diis Cheikh Moustapha dikk na suus muñ ba defal ko dénk ya la dam ajoon ci ak ñëwam Tuuba ma ne su ko xalami xam ne defal ko ak bëggam magal gi loola yella ya keroog la Moustapha yebal juróomi góor ñu dal ko jël ci aw defeen wu xel dajul dem nañ ca lu jiitu yangu ya Sëriñ Bachir mooy imaam ñool soxna Fatima du maam moom lañ yebal mu andi daamar jaxëj ci àll ya Sëriñ Bachir mooy imaam ñool soxna Fatima du maam moom lañ yebal mu andi daamar jaxëj ci àll ya ànd ak Muhammadul Amin ak tandaxi cey woowa yoon Sëriñ Matar Si lang ca woon si Xari Jang ca ànd ya buntu ba maam Cheikh Ibra Fall yettoon sa saw kër ga Fall falañ jaare mën ko Fall yaa yàgg dégg gi junju ya buntu ba maam Cheikh Ibra Fall yettoon sa saw kër ga daal falañ ko jaare mën ko Fall yaa yàgg dégg gi junju ya wotu sëriñ ba balla bariir du siise jiite dib sofeer dalay ba ak ñëwoon ca biir raw nañ te taalu lamp ya